بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بك جلدي قلنا وسنتات سني بروم سبحانه وتعالى جل وسنينت صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم dañuy dellu si waat ak yéen di leen dalal ci seen émission seen tiyaaba ci seen ñeenteeli numéro tey incha allah laaj bi ñuy laaj jéem a góorgóorlu ngir tontu ko moom mooy naka ngay dàqee seytaane ci sa kër naka ngay def ba seytaan du am benn place sa kër ba saa boo fa duggee dàq ko mu daal di génn yow nga mën a wéet ak sa njaboot wéet ak jaamu borom bi subhanahu wa taala incha allah dinañ góorgóorlu ci jéem a tontu loolu waaye bokk jullit balaa dara sa xel na jàpp ne seytaan dara mënu ko dàq ku dul borom bi subhanahu wa taala nekkul luy jógee ci nit la nekkul liñ lay jox nga tuur ko ci buntu kër gi la nekkul liñ lay jox nga takk ko sa loxo wala ci buntu kër gi wala nga suul ko ci buntu bi la loolu du dàq seytaan waaye gëmal njëkk ne li dàq seytaan moom mooy borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom mooy borom seytaan moom mooy sa borom idan ngeen muslu ci seytaan dafay fekk nga dellu ci borom bi subhanahu wa taala moom dong kese moom moo la mun a musul ci seytaan donc su boobaa loolu da nga koy gëm bul nangu mu rëcc la mukk ci kaw loolu suñ lay jox dara ne la moo lay musul ci seytaan jàppal ne kooku lim lay jox daf lay nax lu dul mu doon ñaan bu jógee ci yàlla wala bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incha allah comme li ñu leen waxoon lii ñuy tontu tey dañ koy jëlee ci xadis boo xam ne dafa jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax naan ida daxala rajulu baytahu kenn ci yéen bu duggee këram fa zakara allaha inda duxulihi mu daal di tudd borom bi subhanahu wa taala jamono bi nga xam ne mu ngi dugg ci kër gi wa inda taamihi jamono bi muy lekk tamit mu tudd borom bi subhanahu wa taala qaala alcheytaanu la mabita lakum wala acha nee na cheytaan dafay wax ay mbokkam ne leen fii mënoo leen fi fanaan tey ba pare amoo leen fi loo leen lekk ya allah ya rab cheytaan mooy wax ay mbokkam ne leen fii amoo leen fi foo leen fanaan amoo leen foo leen dalloo noppalu tey du fi am waaye tamit lekk doo leen ko fi amee lan moo tax parce que waa ji bi muy dugg dafa tudd borom bi subhanahu wa taala ya rab mu ne wa ida daqala walam yazkur illaha inda duqulihi bu fekkee ne jamono bi muy dugg ci kër gi nag dugg na waaye tuddul borom bi subhanahu wa taala qaala alcheytaanu adraktum almabit ya allah nee na su tuddee te duggul borom bi seytaan danaan mbokkam yi léegi moom am ngeen foo leen fanaan tey lan moo tax parce que waa ji jamono bu muy dugg tuddul borom bi subhanahu wa taala mu ne fa ida lam yadkur illaha inda altaami qaala adraktum almabita wal acha nee na su waa ji tiimee bool bi di lekk tamit te tuddul borom bi subhanahu wa taala da ngay dégg seytaan mu ne ay mbokkam am ngeen foo leen fanaan am ngeen loo leen lekk lan moo tax parce que waa ji jamono bi muy lekk tuddul borom bi subhanahu wa taala xadis bii nii Tirmisi moom moo ko solo jëlee ko ci Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu bokk jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf lay jàngal ne boo génnee bal jàngal na la booy génne lan ngay ñaan xëy na dinañ ñëw ci loolu beneen yoon incha allah waaye boo dugg si waate sa kër ba yegsi nga wax a'uudu bi kalimati llahi tammati min sharri ma xalaq ya allah nga wax ñaan boobu noonu ginnaaw loolu nga daal di nuyu sa waa kër su boobaa seytaane yi dañuy daw boobu la seytaan di wax mbokkam yi naan leen amoo leen foo leen fanaan amoo leen foo leen lekkee amoo leen foo leen noppalu donc su boobaa mbokk jullit na nga góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te xam ne borom bi moo la mën a musal ci seytaan ba tax soo duggee sa kër nga daal di góorgóorlu tudd borom bi subhanahu wa taala beneen bi bokk na ci liy dàq seytaan ci kër dafay bari loo fay teg alquran waaye bokk na ci liy xëcc seytaan ci kër mooy nga fay déglu musique bu bari dafay déglu musique sax moo xam bu bari na wala tuuti na waaye déglu musique ci boppam dafay xëcc seytaan muy jege si waaye déglu alquran tout le temps daf koy dàq parce que su ko déggee dafay daw kon su boobaa mbokk jullit jéemal farlu ci di teg quran ci kër mu doon loo xam ne dafay continuer nga jéem a jàng ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci wàllu woowu dinaa la jox benn ñaan benn livre boo xam ne boo fa delloo di nga am ay ñaan yu wér yu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy xisnul muslim
Hisnul Muslim, la citadelle des musulmans. donc su boobaa mbokk jullit ñu ñaan yàlla mu sàmm ñu jéggal ci ñu bakkaar ila liqa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh